ما هو علم الرمل؟ هو فرد وزوج رمل. xam-xam bu riche waay masha Allah, xam-xam bu riche, xam-xam bu wér te wóor tamit, xam-xam boo xamante it jàngay tax def ko, du lu ñu for ci mbedd de, am du xam-xam bu ñu for ci mbedd. yàlla xam ne ku ko xam ne des na la jiñ sax ak wilaaya. waaw waaye nag coonoy tax nga xam ko, ndax nag daal laa jàng. ram lu yombul, ram lu yombul. kan lay caatloo gis nga ko, allahu taala mooy caatam. boobaa nga jël bii ak bii nag xool naka nga ci def, gis nga ko. mu mujje Mahdi yi mujjeem déedéet alxasan ak Xuseyn mooy mujjeem. su fekkee ne da ngaa bëgg xam damir nit ki nag, nit ki lim lay nëbbu ci xelam di la ko laaj sax boo ko bëggee xam ko boo defee nii nga def nii booleeg bii, boolewaat bii ak bii. su ma defee damay jël def nii li ma bëgg xam ci nit ki te sax waxuma ko. waaw boobaa nii la li ma bëgg xam ci nit ki sax te waxuma ko 1 ak 4 def nii def nii. bal la génne Ousmane la génne, nga ñëwaat jël 7 ak 10. loolu la ñuy wax, yooyu la ñuy wax, moom la ñuy wax al-aal. aal mooy tolluwaay nit ki nga bëgg a xam, aalam mustaqbalam